amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp geek bàyyi xel gi saa bu nekk tey ji la nag ginnaaw crime bi nga xam ne daal nay am ca diwaanu Touba tey ji la nag ñu jugoon ngir rek dem foofee dem ci ñi nga xam ne rek ñoom la naqar ak tiis daal di dal ni ki démb mu di Yuma Ndiaye mi nga xam ne wax na ne rakku borom këram moo ko daal di faat ginnaaw xulu ak xeex bu dox seen diggante ba ki nga xam ne moo di rakk ci borom këram moom Yuma Ndiaye daal di koy faat maanaam daal daf ko daal di jam li nga xam ne moo di paaka ca sens nag lañ ko yóbbu la nga xam ne moo di ca l'hôpital bu jéemul ca noonu nag ca la mujjee ñàkk bakkanam moom Yuma Ndiaye ni ki démb waaye nag tey jilee ñun ak yenn ci suñuy naataango yi taskatu xibaar nag daal nañuy dem foofe ca kër ga nag ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ñi nga xam ne rek ñoo di mbokk ci xale bu góor bi waaye itam ñi nga xam ne ñoo di ay mbokk ci ki nga xam ne moo di Yuma Ndiaye waaye nag ñi nga xam ne rek ñoo di ñenn ca mbokk ya nag dañoo xamal ne kat ñoom li nga xam ne moo daal di xew bëggatuñ di ca wax ndax kat loolee dogalu yàlla rek la moo tax bëggatuñ di ca daal di wax ba tax rek ñoom ñu ne nangu woon kenn kuy filmer wala itam koo xam ne rek dafay ñëw di leen laaj benn question buy jëm ca mbir moomee tax rek ñun ñu dëppaat ngir rek demaat ci suñu bërëbu liggéeyukaay waaye nag bu ñu sukkandikoo ci yenn ci mbokk yi ko jege moom xale bu góor beeg xale bu jigéen bi ñi nga xam ne kat ne ñoom ay mbokk lañu waaye itam ki nga xam ne rek moo ko daal di faat moom dafa daal di dese wér maam daal xel mi dafay dem ak dikk maam daal nekkul koo xam ne nit ku normal la ba tax nag ñoom nag ñu ne bëggatuñ benn yoon di wax ca mbir moomee dañoo bëgg rek li nga xam ne moo di coow li daal di far daal di jeex benn yoon ndax kat ñoom bëggatuñ di ca daal di wax ba tey ñoom sax ñu ngay wax ne kat ñoom ginnaaw ba nga xamee ne rek mbir mi ma ngay am nag fekku fa ki nga xam ne moo di borom këram waaye itam fekku fa ñu bari ci ñi nga xam ne rek ñoo nekk ca kër googee ndax kat ki nga xam ne rek moo di borom këram dafa waajoon ngir rek dem foo xam ne rek dañ ko fa woon ngir rek waxtaan boo xam ne rek war na ko amal ginnaaw bi nga xam ne rek daan nay dem foofee nag ca noonu lañ ko yëgal nag nekkoo sa soxna si nga xam ne moo di Yuma Ndiaye sa rakk ji daan na koy faat ca noonu la ko yëgee ñi ngi wax ne sax ki nga xam ne moo di Yuma Ndiaye moom ñeenti doom rek la daal di am waaye itam ay mbokkam sax ñi nga dëkkee foofee nga xam ne moo di ci yoonu Baqiya ca Touba moom Yuma Ndiaye waaye ki nga xam ne rek moo ko daal di faat tey ñoom ñi nga wax ne rek ay mbokkam ñu ngay wax ne kat dafa daal di dese wér xel mi mooy dem ak dikk moo tax rek mu def jëf junni mel waaye nag jamono ji police teg na ko loxo jamono ji nga xam ne rek mbir mi daal nay am mu nekk nag mbir mu doy waar daal di xew ni ki démb foofee ca diwaanu Touba tey rek ñu demoon fa ngir rek dikk micro ñi nga xam ne rek ñoo di ay mbokkam ngir rek laaj leen ci mbir mi dëgg-dëgg lan moo ko daal di waral fan la tàmbale ba tax ki nga xam ne moo di Emu Ndiaye daal di faat ki nga xam ne moo di Yuma Ndiaye waaye nag ñoom la ñu xamal moo di rek bëggatuñ di wax ci li nga xam ne rek moo di micro yu ni mel maam daal bëggatuñ benn yoon benn caméra di leen tiim ñuy wax ci loolee moo tax rek ñu lànk ne kat bëggatuñ kenn kuy ñëw fii di filmer tax rek ñun ñu respecté seeni kàddu delluwaat ci li nga xam ne rek moo di suñu bërëbu liggéeyukaay. borom jurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom jurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ de gis nga na koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat